waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal bi mooy ñaar fukkeelu waxtaan bi ak ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñépp ci ay xaritam. ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci wax subhanallahi wa bihamdihi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuyaaba yim ñu xabaar ne moo ci nekk. tey ñu ñëwaat ci subhanallahi wa bihamdihi waaye nag am ay baat yu ci ànd yoo xam ne day tax tuyaaba joo ca doon am boo toogoon di wax subhanallahi wa bihamdihi rek boo ci boole baat yi day tax tuyaaba ja yokku lool fulu ay yoon mbir mu ne rek boo koy def da ngay xool système ba nga xam ne moo ci gën a gaaw nga defe ko noona. loolu bu ma ciy joxe misaal dañ koy joxe misaal ci koo xam ne dafay bay léegi ki nga xam ne dafay bay yor rek ab goppam di tooba di fob ci gerte gi di def suul daal di tooba waat feneen fob gerte gi suul xam nga ne mi ngi bay te bu bayiwul it yàgg nag dana bàyyi toolam ne bu njëkk mag ñi noonu lañ daan bayee amaguñu woon ay machine waaye ki nga xam ne nag ay machine lay baye xam nga ne machine bi dañ koo liggéeyee noo xam ne day jiwandoo lu bare bari moom daal bu dee fasa koy ñoddi wala dara nay dem rek moom muy xotti di ji di dem. yàlla dogal nag dem ba nga xam ne mbay mi sax léegi tracteur yeeg yooyu dañ koy dugg si nga xam ne da ngay indi benn xeetu oto boo xam ne moom li muy làng tool boo xam ne ay hectare la mën na koo bay ci minute dem yoonam. kon moo lay wan ne machine bi ngay utiliser lu mu gën a yaatu lu muy làng ak gën a gaaw ci ni muy baye rek sa mbay gën a gaaw. xam nga ne mos ki yore yenn xeetu tracteur yi rëy yi nga xam ne tey ñi yor tool yu mag yee mag ñoo ci baye
kooku li mën a bay ci juróomi minute kële nga xam ne machine yii fas di xëcc la yor mënu koo bay ci bisub lëm ndax dafa bari ki yore machine bii fas di xëcc it la mën a bay ci aw waxtu rek wala ñaari waxtu kële yorob gopp bu ko bëggee ji loolu dana jël ci moom temps bu bari noonu la mbir mi mel nag yow mi jóg di sàbbaal yàlla naan subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar wala ngay wax subhanallah wa bihamdihi am na xeetu tëggiin woo xam ne boo ko tëggee maanaam benn xeetu tuddiinu yàlla woo xam ne boo ko defee tuyaaba ja ngay am mooy gën a fulu fop loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko dafa am soxnaam su tudd Juwayriya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli suba daal di génn wàcc ko fa muy tudd yàlla mu dem ba boore yor mu del si fekkaat ko muy tudd yàlla mu ne ko yaa ngi ci xaal bi ma la bàyyi woon rek ba tey maanaam bi ma génne ba léegi yaa ngi toog rek di tudd yàlla mu ne ko waaw mu ne ko wax naa fi sa ginnaaw ñeenti baat yoo xam ne ñetti yoon laa ko wax ñeenti baat yooyu ma wax ñetti yoon buñ ko peese woon ak li nga fi wax yow ci suba ba léegi ñeenti baat yi ma wax ñetti yoon mooy ëpp doole ñeenti baat yooyu mooy lan nanga ko mokkal bu baax sa giirub dund baat yi bum la raw subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi maa ngi koy baamu ay yoon boo yoree big gaawal jël nga bind ko boo yorul big te nga mën a enregistré ko fexeel daal ba mokkal ko subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi ma baamuwaat ko beneen yoon subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi ma baamuwaat ko ñetteelu yoon bi subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi gis nga baat yi maanaam ka toog ci fajar ba yor di wax subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi ki wax baat yi ñetti yoon moo ëppale tuyaaba kon nag lii lu jar a jàpp la parce que da ngaa nekk ci nag ab course boo xam ne da ngay laaj daw bu baax ab course boo ci bëggee raw da ngay fexe bay dawee na gën a gaaw boroom welo nag mënta course ak boroom oto boroom oto it mënta course ak boroom avion noonu la kon yow boo bëggee bokk ci ñi raw da ngay fexe bay la nga yor gën a gaaw tudd yàlla gi maanaam daf cee am yu gën a gaawante bu ñu la ko doon misaal kon dafa am avion am saxaar am oto ak yu mel noonu donte lii misaal rek la léegi nag ka yor avion ba la muy daw par waxtu xam nga ne du bokk ak ki yor saxaar mu gën a gaaw fopp niki noonu saxaar yu gaaw yi li ñuy daw moo gën a gaaw oto it ne saxaar gi day daw 300 à l'heure jëm kaw
oto bi ay 200 nangam 240 lay daw lu dul yenn oto yi ki yor oto it la muy daw moo gën a gaaw ki yor ab ancien noonu lay demee kon fexeel ba yor bi gën a gaaw di ko tudde yàlla bii nag daa bokk ci yi gën a gaaw bii kon buñ ko doon misaal ab avion la moom benn waxtu rek li nga ci mën a naaw kenn xamul nu mu toll li muy firi da nga ne subhanallahi maa ngi sellal borom bi ci lépp luy ak mànkite bokkaale yi ñu koy askanaleel bépp melokaan wu manki wuñ koy askanaleel lépp luy ak suufe lépp luy ayib yàlla day dañ na ca ba set ca wecc wa bi hamdihi mooy maa ngi sant borom bi ci mboolem xéewalam yi borom bi mooy ki yayook sant loolu maa ngi koy def adada xalqihi lu toll ne limu la mu bind moom borom bi wa rida nafsihi ak lu toll ne ngërëmal boppam moom borom bi wa zinata arshihi ak lu toll ne poids arasam moom borom bi te aras mooy li gën a rëy ci mbindee fi yàlla yi nga ne lu toll ne ab poids la muy peese maa ngi ko koy sant ak dik ko sàbbal wa mi daade kalimaat yi ak lu toll ne daajey bind ay waxam moom borom bi te ay waxam moom suñ borom tabaraka wa taala nee na walaw anna ma fi l ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah nee na bu fekkoon da ngaa jël li nekk ci suuf yépp ci ay garab nga def ko ay xalima géej gi nekk ci suuf yépp nga dolliwaat ci juróom-ñaari géejam nga def ko daa xalima yi ak daajooju yépp danañ bind bam jeex te baati yàlla yi du jeex nga ne nag man sabbal naa yàlla sant ko lu toll ne daajey bind ay baatam kooku kon kenn xamul nu mu toll gis nga lim yu rëy yi nga tudd nii yépp ne sabbal naa yàlla lu toll noona loola tax li nga wax rëy lool xam nga ne ki ne la ah maa ngi lay sant bokkute ki ne la maa ngi lay sant junni yoon bokkute kii kala wax ne maa ngi lay sant téeméeri junni yoon bokkute gi nag kala wax ne maa ngi lay sant lu toll ne suuf si xam ngay wax yooyu tolloowul ndikki noonu kii wax lii ne maa ngi sabbal yàlla ak di ko sant lu toll ne la mu bind lu toll ne ngërëmal boppam lu toll ne puwaaw aras lu toll ne daajey bind ay waxam loolu xam nga ne loolu lu rëy la kon mbokk yi kaddu yi xoolal nim tuutee rek bëriwul de ñeenti kaddu subhanallah wa bihamdi adada xalqi kooku benn kaddu wa rida nafsi ñaar wa zinata arsi ñett wa midaad kalimaati ñeent nga wax ko ñetti yoon nga mën a raw ki nga xam ne bu xëyoon ba ci boor yoor daa toog di tudd yàlla kon mokkal gi ngay mokkal lii rek xamal ne maanaam kooku danga mel ne daal sa compte danga ciy def ay milliards da nga xëy rek ñu wiree la ci ay milliards yu bari kon rik loo doon def rek na nga ko bàyyi ba mokkal kàddu yi door a continuer te yu yomba mokkal la subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi boo ko mënta mokkal li wëril ku jàng nga laaj ko bam wax la ko bindal la ko toog di la ko sax ba keroog nga koy man bu laajoon nga fay ko ci ay million fay ko ndax nga man ko ñàkk man gi nga koy man gi nga ko ñàkk man kooku fi mu ne nii pertement la bu bari ci sa àdduna la bis boo demee ba alaxira ba gis ñi ci doon tuddee yàlla lañu am ak yow la nga perte nam toll da ngay réccu kon gaawal bis naka tey bu fekkoon ne xamagoo ko woon wala mënagoo ko woon bu mu la raw subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi ma waxaat ko subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi jumtukaay yi yomb na jëlal sa portable wala dara nga enregistré ko toog di ko déglu
di baamu ànd ak moom bu yàggee danga ko mokkal subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi baat yi nag boo koy wax di teewluwaale li muy firi loolu day tax sa tuyaaba gën a bari booy wax subhanallah li muy firi mooy sellal naa borom bi ci lépp luñ koy melal lépp luy mànkite wa bihamdihi borom bi maa ngi koy sant ci mboolem xéewal yi moo yaayoo ñu sant ko ci loolu maa ngi koy def adada xalqihi adada limub xalqihi ay mbindeefam warida ak ngërëmal nafsihi boppam maam lu toll ne ngërëmal boppam wa zinata ak lu toll ne poids arshihi arasam wa midaada ak lu toll ne daa ja nga xam ne kalimaatihi mooy ay baatam daa jañ koy binde na ngay teewlu maanaa bi bu baax a baax a baax a baax kon nañ ko baamuwaat balaa ñooy tëj subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi léegi nag bu fekkoon ne mënu koo wax ci arab maam jéem nga loolu nag pour ka nga xam ne daa jéem mënul laa wax waaye li ëpp ci nit ñi moom buñ koy jéem di ko mokkal waaye koo xam ne daa jéem mënul na ko wax ci wolof ne na ne subhanallahi wa bihamdihi loolu moom ñëpp ko man daan ne maa ngi koy wax lu toll ne limu li yàlla bind di ko wax lu toll ne ngërëmal borom bi tabaraka wa taala di ko wax lu toll ne poids arasam di ko wax lu toll ne daa jey bind ay baatam boobaa wax nga li hadis bi wax maanaam danga koo firi ci wolof ñoo ngi yaakaar nga am tuyaaba ju toll ne ki wax hadis bi li mu wax subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري